di leen déggee lu bare waaye di beral ñoo patriote yi nga xam ne ay Pastefien lañ wala boo ñu nekk seen sympathisant Pastef la ñu ñëw fii tey pour jëmmal bés bi man maa ngi tudd Mor Talla léegi maa ngi dëkk Barthe gannaaw bu sas waaw te maa ngi jógee bari Saxoon foofu laa seet yi laa jàngale voilà di wax rek ni li Sénégal yi di wax naan Ousmane Sonko mu sell mi mu jàppit la loolu nag yaakaar naa lii de daf koy jëmmal parce que loo ko gis ci fan yëpp ci ay événement laa ko daan gis mooy màggal mooy gàmm mais boo xoolee depuis des jours parce que man fii ñëw ma fi tey rek man maa ngi fi ñëw démb ci bëccëg maa ngi fi woon di leen tubaab nekk naa fi nekk ci organisation ba si guddi gi ma dem rejoindre waa SICAP comme ñoom naa liggéey SICAP Liberté ñu def benn feu de joie ko dalee JVC dox ba fii ak une manifestation extraordinaire boo xam ne wane na ne ne serait-ce que les SICAP Liberté de 1 à 6 moo ëpp doole parti yi di balbal ba ci tudd Awale tuddee ko Abdourahmane Diouf ñu xam ne ne serait-ce que les SICAP Liberté mobilisé moo ëpp doole ñoom ñu mobilisé woon dans le centre de loolu lu ma fekk la man nekkoon ci organisation bi def ñu am ne serait-ce que Saint-Louis mi fi ñëw léegi yéen ñëpp ngeen fekk bi ñu mobilisé indi ko fi bokkul woon salle boobu mu fekk pour remonter ci gannaaw nga dem xool yi vidéo bi waa Saint-Louis di préparé journée lañ mobilisé daanaka moom la awale mobilisé ñu fere seetal donc roy duñu roog di rappelé waat à l'ordre ñi nga xam ne ñooy alliés yi di jéem a rentrer dans les rangs parce que projet bi xam nañ ñu jëriñ les fruits de ce projet là ñun xaaruñu ko immédiatement daar suñu wootee dañu cotisé man cotisé ma pour cent bopp de bokk na ci ki nga xamante ne bëgg demoon Njaay ñu koy wax as mooy Diomaye amul bu dëgg neexee te yàlla rek tax Ousmane Sonko mooy ki def Diomaye bis bu xelam wala bis bu képp koo xamante ne mu ngi koy conseillé am na loo xamante ne as tuut wax na Ousmane Sonko billaahi wala suñu ko gis mais dafa mel ne kon Ousmane Sonko Diomaye daf ko war wala sa su ma la déggee parce que Ousmane Sonko ak Diomaye li leen boole du politique nit ñi ñoo bëgg yàq yan nit ñoo yàq parce que ñoom ñaar seen diggante est-ce que nit war na faa xaj ba fay yàq ñu nekk biir fal ñoom ñoo yàq parce que li tax ñoo yàq ñoom ñoo jege Diomaye mais dama ne ñoom ñaar seen diggante est-ce que nit war na faa xaj bay yàq nit xaju fa waaye seytaane bëgg na dool parce que seytaane yàlla moo ko dooleel seytaane li mu bañ mooy ñaar ñuy ànd dëgg la gis nga ñaar ñuy ànd ku dëgg seytaane foofu lay dugg mais ñu yàqoo ba pare seytaane bu fa teg tànk loolu foog nit ñi bàyyi ko xel kon su ma la déggee daa mel ne kon lii di ñi di ruuma naat am na mooy réeroo am na si diggante Ousmane Sonko ak Diomaye non man gëwma loolu pourquoi nga waxee nii li tax gëwma loolu parce que lu tax nga ne kon Diomaye bu mu déglu non Diomaye wax ko déglu parce que bu demee non kon dafa mel ne kon réeroo am na non réeroo amul ah bon nit ñi ñoo bëgg lël demal mais opposition bi ñoo bëgg yàq d'accord opposition bi ñoo parce que li ma la wax rek seytaane bëggul ñaa ñuy ànd dëggu te yàlla rek tax te li ñu fekkee ñun bëgg na macha allah sant yàlla li nga xamante ne jot nañ ko fekkee ñu tuuti te bëri mais may li nga xamante ne tax na man tamit ma koy wax mooy justice parce que ñoom balaa ñuy toog ci réew mi gis nga Diomaye loolu ko gone yi jox ba defal ko ci 83 mois yi saa bu gëstoo war na xalaataat dëgg la saa bu gëstoo boobu war na xalaataat waxuma mu wax Ousmane Sonko waaye bu waree ndaw yooyu ko gis mais xanaa dafa nekk si yoonu war wala nu mu demee noonu parce que maa ngi dégg say kàddu nga naan war dafa nekk si yoonu war wala li tax may dama koy fàttali ci saa su ne xam nga tax dama koy fàttali waaw parce que fàtte xaju fi dama koy fàttali li tax ma koy fàttali parce que moom dafa nekk si posture bi nga xamante ne ñi koy jege capable nañ lu ne te ñun ñëpp ay africain lañ dëgg la ay sénégalais lañ xam nañ y a des gens yoo xamante ne tey jii bu ñu bëggee ci yow dara jaral na leen jaar fa nga xamante ne bu ñu ñëwoon da jox la loxo tey lu ñu la wax nga def ko dëgg la xam nañ loolu dëgg la loolu nag ba tax na moom su jëm boppam ñu ngi koy ñun saa bu ñu jullee ñaanal bëgg na kilifa ba bëgg démul Ndiaye maa ngi seetaan paa boo xamante ne chaque jour mu ne dinaa ko jàngal juróom-ñaari mais seen slogan bi est-ce que mi ngi dox ba tey Sonkoy Diomaye Diomaye Sonko est-ce que slogan boobu mi ngi dox ba tey non Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko kon ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne bëgg nañ lool ndeysaan ni nga tàllalaat micro keneen
li ko jar a ko jar. waaw naa kontaan parce que bu ko lii xam ne woote ñu wuyu si benn nit rek moo ko mën a def Ousmane la comme li waa ji wax foofu laay commencé c'est-à-dire sànq ba léegi yéen a ngi laaj ndax Diomaye dafa nekk ci yoon ba déedéet gisuñu loolu Diomaye bu waree woo Sonko Diomaye te man li ma gëm mooy Diomaye bu war loolu laa gëm yaakaar naa bu waree nii la war. waaw Sonko ak Diomaye su bàyyante amee Diomaye nii la war léegi Sonko kon Diomaye na bàyyi xel ci loolu beneen bi ñuy ñëwee mooy ñiy jéem a yàq nañu xam ne tey jii nañu xam ne diggante Diomaye ak Sonko ah altine la ak talaata bis doxul ci diggante est-ce que dégg nga boobu ba léegi gars yi naan laaj surprise mun naa am. waaw ku xam loolu gars yi bi ñu jàppee date bi dégg nga li ñuy wax yaay Fatima déglu ba déglu ba gars yi li ñuy wax soxla wuñu benn photo kenn ci woot lañ soxla photo ak drapeau Sénégal foofu lañ ci soxla donc Diomaye mooy président. c'est comme si que dañ ko relégué au second rang. non yéen a gis loolu mais ñun gis ñu loolu. parce que ñun ba léegi li ñu gis mooy Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye ñun loolu lañ gëm te tey loolu dina leer. ban wax ngay jóg wax Diomaye wala bu Sonko. non ñun ku ñu booleeg Diomaye jeex na ñun boobu la ñuy déglu. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin kamanso tentu manso mi yalo tele tento e downa fa o alan dowle tentu la tento kola ko Ousmane Sonko anim banko dum ko ke gay manso mi ye Ousmane di banko molo la o ala atento kola ko Ousmane Sonko jay idem bota Casamance Sukutoto commune de Mangarungu Santo département de Goudomp région de Ziguinchor banko mol be kamol be dani be ye manso tentu ka Ousmane Sonko makoy banko sambola parce que banko sambo kanyo makola l'islam olam dino lem abe safere ne alal ya alqur'ano kon ako alama diwlu atel mul be dari ñoy to ñakan atel mul be dari ñoy muslimi akan ngatol mul da ali ñoo makoy banko sambola ala ko banko sambo kano ana sate kano nim banko kano ako islamo law Ousmane ako nyim banko jarita e ko belela ka banko bondi kolya kono ka samba dia kono alma alayo kay alma alaya ke banko dum ko be parce que ala ako niya dani min na kendo to ake makoy la ka bala fada ka keyel alma alaya kenyu Ousmane Sonko bilana ta banko kan ay dino folo ya bulo du wala koto o koyta banko bema adun alqur'ano dino moya telbe balori ala bulo do wala koto alama ala ya bulo du na koto nin ala ya bulo du Ousmane Sonko koto alama ala ya bulo du banko koto banko mbe nga wulannu surtout fonding kewlu surtout banko fonding kewlu ke wuran ke gato kuntu nim banko e bula nyabo kono wallahi fondin keli e buran banko e nyim banko mo banko ne marule parce que ni alqur'ano karan ibata lagele banko diul muli be banko no man nafa kan iba nafa sotulal banko nafa mu munati wolon fondin ko ye wuran ko do kote ni do kote ye wululal mira ye la sate mira ye la banko mira ite mutine tiol ko ala le ke nigo ala ko momu ye wura ala banko e aye wura ala sate aye wura ala jamano akata mutine tiole parce que ate ala le ko alqur'ano ko ni age mako alqur'ano wala arabu kawno barin kan yimmi ko qur'ano lonnal be ya moyle Ousmane Sonko mo fonnin kewle ako fonnin kewle katala na banko dada otuma nyakata no Ousmane nya banko dada nyim banko nim wala yo wura ngani sangi lulu abe kala liyoti abe kala toñati abe kala muslime banko ta abe kala mo kendo be be lafere ni banko alama ala ya to nyama atal min fanande journaliste yala alama ala al bulo dina ko parce que ñu mudo ko do ko mi yala ni ala yedo aka amunta ni be alqur'ano karawne ka alqur'ano ko nya ko moli woto banko kuma kan kata ka itani banko molla amunta dino lem
alama ale alfanan men de ngato alama ale alfanan men nyum kan ale ake banko en nafati ala kana ake banko en musa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh